initiative bi lu baax la defoon nañ ko daaw fekke déwén def ko ñu ngi ñaan ñu fekke ko déwén yu bëri ñu ñaanal nag mami suñu madame le maire suñu leader suñu responsable taxawu fii ci këri kaw mook Sanomaan ñu ngi leen di ñaanal ñu gën a am ndam ci kaw. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam di rafetlu initiative bu am solo la man maa ngi jóge ba Jokkul Rufisque Ouest taxaw moo ma booleex mami waaye mami moom borom baax la initiative am bii yàlla na ko yàlla may lu mu koy defee at mu jot yàlla na ko yàlla may lu mu koy defee ñuy fekke tey tal bu déwén na mel ñaaw yàlla na dàq ren yàlla na ko yàlla fay taxawaay bi rafet na joxe bernde rek lu nel moo si am te moom xër goo xamante ne boo xoolee li am fii tey rek nga xam ne kii dépensé na alalam te tiitu si dara yàlla rek moo tax muy def yàlla na ko yàlla fay yàlla na yàlla mottali yéeneem si barke weeru koor wi ñu teewee ko nëgër ni déwén incha allah te rafetu fekkin si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu waa Ndam TV di leen wax déwénati leen baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla nañu yàlla nangul suñu fukki fanu koor yi mujj yi des lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla na ko suñu borom nangu mu nekk li gën ci ñun. alors di rafetlu initiative bii nag mami moom suñu sœur la suñu xarit la maak moom depuis primaire ñoo doon ànd ba léegi dara ñaawul macha allah ñu ngi koy sant bu baax di ko remercier xam naa ñëpp buñ doon def comme moom di dox ci social comme ni mu koy defee macha allah këri kaw dina gën a jëm ca kanam dina gën a am ndam parce que lii action solidaire yi dafa baax dañ koy rafetlu bu baax a baax di ko ñaanal lépp lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko raw yàlla ubbil ko ay buntu xéewal yu yaatoo yaatu lii muy def ci politique bi nag yàlla na ko ci yàlla may ndam bañ koy séentu fu kawe incha allah. salaamaaleykum mbokku Tëngéej ñi ngi nuyu ku ne ci turam ak santam di ko jox wàccuwaayam di ko ziar ci weeru koor gi di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan maam yàlla mu nangul ñu suñu jaamu ñu teewe ko at yu bare madame la maire Abi Waaj Dioum adjointe maire u Sangalkam jiite aussi coordination communale taxaw Sénégal bu Sangalkam teewaay bi nag tey li ko waral ñëw wuyu ci suñu rakk suñu xarit suñu camarade Mami Farma comme ni mu koy defee année bu jot tey tamit mu baaxantal ko donc ñu kontaan nag sawar torop ci ñëw fi tey partager ak moom li nga xam ne ay moment de solidarité la ay moment de partage la nga xam ne jullit bu ne war nga ko mun a def ci weeru koor rafetlu ko torop nag kontaan torop di ko ñaanal yàlla aussi lu mu mun ren yàlla na ko yàlla mun loo déwén parce que c'est des moments forts c'est des moments solennels et puis di ñaan yàlla aussi projet bi nga xam ne ñoo ko bokk en commun muy Khalifa Ababacar Sall soit le président du Sénégal en 2024 yàlla na ko yàlla mottali ci barke weeru koor gi jërëjëf. waaw salaamaaleykum mbooloo mi donc maa ngi nuyu ñëpp sant ñëpp plus particulièrement nuyu aussi suñu chef de quartier yi ñu toog tonton Métissé ñoom Pape Nia ñoo xam ne ñoo koy représenté toute la collectivité musulmane nuyu aussi Mami Farma moom mi xam ne mooy initiatrice bi lii tas c'est pas la première fois parce que c'est la deuxième édition daaw defoon nañ ko daaw ñu ren na koy fekkee donc vraiment ñu ngi kontaan ci initiative bi. tey ana lan ngay digal ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ngi lay suivre via Ndam TV par rapport ak li nga xam ne moom la Mami organisé. waaw waa Ndam TV moom vraiment amuñu seen fay amuñu suñu jukkal parce que c'est pas la première fois daaw ñu ngi woon daaw ba pare Tëngéej lépp lu mu xewle dañu gis waa Ndam TV présent bu ñëwee stade dañu gis Ndam TV présent bu ñëwee dans toutes les manifestations yoo xam ne Tëngéej moo koy organisé dañu gis seen taxawaay. ba pare tamit teg si ngeen dëkk këri kaw ñuy organisé biir këri kaw ngeen ñëw teew si loolu tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax mais aussi di gën a féliciter Mami Farma parce que bon c'est pas la première fois mu koy organisé et à chaque fois su ko organisé nit ñi dina ñëw parce que boo xoolee nit ñi fu nekk la ñu jógee ndax gis naa suñu mbokku waa politiciens yi ñun waa taxaw Sénégal nga xam ne ñu ngi jógee ba Sangalkam ku mel ni Abi nekk maire adjoint maire Sangalkam gis nañ fi waa jëm ñaajo yi ñëw ab Baara ñëw waa Sébikotane tout le monde est là donc tout le département est représenté donc ça veut dire que Mami nitu nit ñi la donc am na jàmm te àdduna loolu kese moo am solo nga am ni jàmm soo wootee ñuy ñëw teewal la vraiment ñu ngi koy félicité bu baax aussi di ko ñaan aussi yaan sax yaa ngi dem bay tant nga tant yu rëy boo ñuy li fees del incha allah si baax yoon bi salaay salaam. ñu ngi sant bu baax d'abord ndax fekkoon nañ ko daaw fekk ko ren loolu dañ ciy sant yàlla di am mbégte lool ci organisation bi Mame Farma def
di sunu jarbaat ay nijaayam rek a toog fii bu ñu bàyyee sunu lépp ñëw toog fi nag ci moom la ci jikkoom la ba amoon beneen jikko nag dañuy naan café rek dem suñu yoon parce que ñun tàmmuñu sax di lekk di ndogoo feneen mais loolu moom ci moom la ñu ngi ñaan ci yàlla nag di ko fekke ay jotaay yu bëree bëri fekk jotaal ko di ñaan ci lii aussi tamit dafa baax ci quartier bi ñu toog benn bés ci weeru koor wi ñëpp daje ndogandoo waxtaanandoo dem waaw ñu ñaan ci yàlla nag weeru koor wi ñu commencé bisimilahi rahmaani ñu yegg ci alhamdulilahi rabbi ñun ñëpp ñu fekk kii bi te tal ko. waaw ñu ngi wax ni ñu ngi teew fii ci cérémonie bii nga xamante ni moom la suñu jarbaat organisé di fi teewal suñu bopp waaye di fi teewal nag suñu kilifa le président de la collectivité musulmane de Kër Kaw El Hadji Amadou Matar Diall ñu ngi ko fi teewal ndax moom il tenait spécialement à ce que ma ñëw représenté ko ci ndogu bi nga xamante ni moom la suñu jarbaat organisé Amadou Matar Diall moom président collectivité musulmane sama kilifa lépp luy diine ci Kër Kaw day bëgg a nekk ci day bëgg a yabal ma ci ndax man maay bras droit maay ci adjoint bi laa bokk aussi ci collectivité musulmane bi donc moom mi ngi rafetlu vraiment événement bi Mame Farma organisé Mame Farma nag suñu jarbaat la vraiment lii mu def nii comme ni ko Mbaye Cissé waxee sànq délégué de quartier li mu def nii lu rafet la dafay boole Kër Kaw ndax ñun ñi ñëpp ñu ci bëri ñu gën nañ gisee yàlla def na tey ñu bokkoo toog waxtaan ndogoondoo donc lu baax la lu jëmee Kër Kaw kanam la lu jëmee diine ji kanam la yàlla na ko ci yàlla defal tuyaaba mu am yool bi ñun ñëpp aussi yàlla wane lu ñu war déwén vraiment lu rafet la yàlla na yàlla defar Kër Kaw mais ñu dem jàppale ñu nekk benn donc vraiment macha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu man maa ngi tudd Adja Cheikh Amy Gueye du conseil municipal di rafetlu li nga xam ne moom la sunu doom ji def parce que lii mu nga seen yi ci nekk xamul nu mu toll yàlla la ñuy ñaan nag yàlla nag ko fay parce que ñun amuñu payam ndax xalaat bu rafet bii xale bu ndaw xalaat ko di ko def te am na ñoo xam ne ñoo ko ëppale ko am lu ne te duñu ko def moom mu xalaat ko moom xale bu tuut di ko def yàlla daal lañ koy bàyyeel yàlla nañ ko yàlla fayal gën di fay te ku yàlla fay nga mer booba la nga leble woon baaxul moom bu ko yàlla fayee dina kontaan waaw. kon ñoo ngi lay jaajëfal. waaw kay merci beaucoup yéen tam ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na te yéenay tax nit ñi mën a wax li nga xam ne moo nekk seen i dënn. asalaamaaleykum wa rahmatulah. bisimilah rahmaani rahim di nuyu mbokki Rufisque di nuyu mbokki Mami Farma yi. man maa ngi tudd Ndaxte Lo responsable politique ci mouvement ànd dooleel Khalifa Sall ma bokk ak Mami Farma mouvement muy def lu mel nii invité ñu kon il faut que ñu def déplacement pour ñëw wuy si ko amaan na ñëpp ñoo bëggoon a ñëw sax waaye comme ci koor lañ ne te ité yi dañu bari loolu moo tax man su ma ñëwee rek représenté naa ñëpp ñuy sant nag Mami Farma bu baax ndax wax dëgg yàlla lii nii c'est pas donné à tout le monde weeru koor jot nga def lii nii wàcce kaamil sa papa ñaanal ko jox ndogu nit ñi tuyaaba rek la yàlla di bindal ñi di ko ñaanal rek lu mu ci def ren rek bu déwénee yal na ko yàlla fuul yokk ko te di ko remercier bu baax nag di ko remercier bu baax. initiative bi gannaaw bala may commencer sax maa ngi nuyu ñëpp vraiment di nuyu waa Kër Kaw di nuyu yéen di nuyu Mami Farma tamit. vraiment initiative bi loolu rafetlu la ndax wax dëgg dajale nit ñi rek jox leen xéewal loolu lu am solo la rawatina nga def ko weeru koor waaw te moom vraiment jigéen bu mën góor la moom foo ko fekk mu ngi si social mu ngi si dajale nit ñi boole joxe lekk joxe affaire vraiment ci yooyu sax la ñu xamante kon initiative bi la am na solo kontaan nañ ci lool vraiment. tey lan ngay conseillé yeneen gars yi nga xam ne ci quartier. waaw li ñuy conseillé gars yi si quartier mooy ñu mel ni bu jigéen ñi bokk ak góor ñi. maanaam ñu roy ci Mami Farma parce que bon lu mel nii du ci lekk beeg naan bi rek
mais boole bi dafa am solo parce que di nga fi dajeeg mbooloo te mbooloo yàlla daf ko souhaité parce que bu soñu bu dul woon dafa bëgg dara si mbooloo du ñu julloo si jàkka yi donc ku nekk mën nga jull si kam mais mbooloo mooy doole beneen bi mooy solidarité dafa am solo dimbalante parce que si réew mi foofu lañ toll maanaam réew mi dañ toll foo xamante ni pour mu développer mooy il faut que ñuy jàppalante mais nag am nañ ay jeunes ci quartier bi ñoo xamante ni ku mel ni Mamy Fatma jeune bu am engagement la jeune bu bëgg quartier am ku xaarul dara si quartier am te uti si dara nag man xam naa ko bu baax uti si dara day def rek vraiment yi muy dafay dokkee def te yàlla tax kon ñu ngi koy encouragé mais am nañ fi ñeneen comme ci mel ni ay sanu ñu si mel ni yéen ñii ay jeunes ngeen nekk si quartier bi ndax li ngeen def nii si développement la bokk bëri na si yu mel noonu daal vraiment ñu ngi woo jeunes yëpp ñu ngi woo ñëpp vraiment pour quartier bi ak lu dul quartier bi parce que ñu développé ko parce que dañ ñëw bay say wóom bala ñoo développé fen nañu développé kër yi kaw ba pare suñu paree xool yeneen quartier yi mais kontaan nañ vraiment ñu ngi ñaanal ñu fekke ko at yu bëri yàlla def si xéwal yu bëri quartier bi lañ ci ñaan tamit en tant que président conseil de quartier ñun ñaan yàlla développé quartier bi maanaam yàlla naatal quartier bi yàlla def si xéwal yu bëree bëri ba ñëpp gis seen bopp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu imam comme que ñu ngi si wetu jàkka ji ñu ngi nuyu imam yi ñu ngi nuyu ñëpp vraiment kontaan nañ la commission jeunesse sport et loisir ak participation citoyenne Rufisque Est waaw initiative bi moom lii moom lu rafet la duñ ne guléet sax parce que Mamy Fatma yàgg na def lu mel nii donc moom dafa dëkk si dëkk bi boole ko di defar dëkk bi donc ay jeune la boo xam ne ku jar a jàppale la parce que mu ngi dox si affaire sociale man conseiller la comme ñun mais lu baax rek lañ ko xamal donc moo tax bés bu mel nii rek la mën a am te yonent bi nee na képp koo xam ne jox ko nit woor na ba dog jot nga jox ko ndog am nga équivalent comme moom li mu koor te loolu du ko teree am koor moom it donc loolu lu rafet la donc ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. waaw initiative bi rafetlu ko d'abord te it yaakaar naa mu ngi ci 3e édition am suma juumul ak lu teg te it li ci am solo mooy que ne day dëggal chaque jour li may wax mooy Tëngéej Rufisque grenier la quoi grenier la boo xamante même état day jël ci xalaatu waa Tëngéej di ko def ay programme état tey boo xoolee ndax ñi fi taxaw ñëpp ñi fi toog ñu ay ndaw lañ quoi ñi toog ñëpp suñuy kilifa lañu ce sont nos élus quoi ñu ñoo leen fal muy sanu muy saa ñu ñëpp ñoo leen fal ñooy suñuy kilifa te ay xale yu ndaw lañu kon ça veut dire que ne on a tout pour développer quoi on a tout pour avancer quoi il suffit juste njoxantey loxo tàppe xol yi jàppalante jël mbiru politique tekk na le ngir Tëngéej mën a jëm kanam kese parce que yaakaar naa ne Mamy maax moom beneen affaire la bu dul affaire politique quoi conseillère la confidente la man confident am laa dañuy waxtaan ci lu sore sore ay heures yu sore quoi donc ñuy ñaan yàlla teewaat fi déwén mu gën a yaatu Mamy yàlla lépp lu mu ci séntu seen borom defal ko si lu ëpp lu kawe njortam parce que ndaw yi mérité jàppale lañu yàlla na yàlla woy fa yéen bi seen kaw ñoom élu yi toog yàlla na yàlla jàppale ba li ñu namm si Tëngéej seen mandat bi yàlla yombalal leen ko defal ko Tëngéej daraja Seydina Mouhamed quoi di baaluwaat ak ñëpp ci koor gi di ñaan yàlla ñuy tàmbale ko ci bisimilah yeggale alhamdulilah yàlla def ci ndam lu yaatu ngir jëmmi Tëngéej donc tax nag quoi incha allah rabbi. asalaamaaleykum man la Bara Diallo chargé de communication taxawu Diamniadio maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di nuyoo bi jiital ci madame la coordonnatrice Ndaba Tabara Sall moo ngi nii toog sama wet àndi seek responsable des jeunes bu Diamniadio bu taxaw bu Diamniadio bu Khalifa Sall Abdou Diop moo ngi nii toog ñu def force délégation bésu tey bi ndax yëg bu ñu yëg Mamy ak bés bi fonk ko moo tax ñu déplacé wu def force délégation responsable des femmes bi bëggoon na ñëw mais daa am empêchement bu ndaw mais xelam yëpp moo ngi fii damay gàttal rek wax bi mooy bés bi daal fonk nañ ko fonk bi nga xam ni comme képp ku bokk Khalifa rek moom ñun dafa mel ni ñun ñoo bokk bagage. parce que xam nga weeru koor moom da di weeru ngëneel la bu baax a baax kon tey bu ñu Mamy invité tey si journée bi rafetlu lañ koy def mu nekk soo koo xamante ne suñu camarade de parti la donc loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax en plus. tey lan nga conseillé ñeneen ñi nga xam ne ñu ci biir parti bi vis-à-vis de l'événement bi nga xam ne ñu organisé ko nii. waaw li ma leen di conseillé mooy xam nga journée yu mel nii day boole te dafa am importance que boo nekkee si parti politique ngay dugalante ak say morom nit par exemple tey ku nekk Diamniadio organisé ko di nga invité yeneen communes yi nga xamante ne ñoo nekk si biir département bi day boole. surtout weeru koor bi day boole donc damay invité sama yeneen camarades yëpp ñuy def comme ñu jël exemple ci Mamy parce que lii lu rafet la voilà day organiser rassemblement. asalaamaaleykum mbokku département de Rufisque maa ngi nuyu ñëpp
Abdou Diop responsable de la jeunesse taxawu Sénégal Diamniadio. Voilà sama présence li ko motivé mooy en tant que jeune bu nekk ci département de Rufisque plus précisément commune de Diamniadio ñëw assister li nga xamante ne mooy ndogu de la solidarité présidente Mamy Farba bu taxawu Sénégal organisé ko di ko def at bu jot nag woo ci jeunes yëpp képp kuy jeune yaa xam nga bokk parti politique nga bokk mouvement de jeunesse ak lépp loo yëngatu rek woo na la ci bés bi nga ñëw loolu moo waral sama présence tey. tey nga gisee tey journée déjà ndogu yi déjà unicité bi am voilà kontaan rek comme ni nga xamante ne moom la amee parce que il y a 2 ans de cela aussi maa ngi di ko assister di ñëw mais la ma gisoon daaw damay gis lu gën a rëy ren parce que boo xoolee toute la jeunesse du département de Rufisque ñëw nañ ici présent yaa xam foo manti bokk réussite totale union moo fi am ànd bokk ndey bokk baay xamoo kii ban parti la bokk xamoo kii fan la bokk kon tey yaakaar naa ne rassemblement bi nga xamante ne moom la woote union bi nga xam ne moom la woote pour la jeunesse elle l'a réussi di ko ñaanal rek vraiment yàlla kantanal ko ba mu di ko mën a organiser at yu jot. salaamaaleykum tous les jeunes du Taxawu Sénégal man la Seydina Ndoye responsable Taxawu Sénégal commune bu Bambilor tey dañuy ñëw fekke bés bi nga xamante ne notre présidente Mamy Farma moo ko organisé mu nekk benn journée de solidarité benn journée de partage mu koy def chaque année tey ñu ñëw teewe ko mu nekk loo xamante ni luy boole la luy boole la yaakaar naa weer bu toll nii ku organiser lu toll nii boole la ci yéene moo tax mu boole la ci mu nekk loo xamante ni lu ñu rafetlu la mu nekk koo xamante ni aussi ku jàmbaare la muy Mamy Farma à chaque instant chaque moment mu ngi nekk ci loo xamante ni mooy jëmmal taxawu Sénégal ci département de Rufisque xaaru ci kenn xaaru ci ma Samba xaaru ci ma Demba à chaque fois elle se bat pour rien que pour taxawu Sénégal am jëmm fii ci département de Rufisque mu nekk loo xamante ni lu ñuy saluer la di ko ci encourager aussi bu baax di ko ñaanal aussi bés bi nga xamante ni mu ngi koy organiser yàlla na ci am ndam saa yi ko organiser rek yàlla na ci am ndam lépp loo xam ne ñàkk na ko ci aussi yàlla na ko yàlla remplacer defal ko gën gi pay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa en grosso modo loolu la ñu amal lu ñu fi sànni jërëjëf. non rafet na et puis ça a toujours été comme ça depuis tout le temps des jeunes entrepreneurs rawatina jigéen Mamy Farma jeunes yi yëpp këri kaw wër ko mu bëgg a make something happen mais comme chez les juifs li fa am dafa manqué këri kaw quoi chez les juifs bu kenn nekkee ci kanam di dem ñëpp dañuy nekk suufam tingóob ko bu yeggee ci kaw mu jox loxo ñi ci suuf ñu yéeg loolu mooy la base d'un développement durable mais loolu moo xaw a manqué dans le coin mais ku gëm sa bopp rek comme Mamy Farma ak ñi mu àndal mën nga dem quoi man gëm leen ak yàgg ak ñoom xam seen pas-pas ci mbir yi moo tax ma teew te gëm naa ne dinañ dem quoi ku nekk boo gëmee sa bopp rek mën nga yegg fi nga bëgg a yegg malgré gàllankoor yeeg affaire bi quoi malgré gàllankoor yi ak li nekk ci yoon bi yëpp comme jafe quoi mais gëm sa bopp rek loolu lañu mooy mbir mi quoi mais dina baax laa koy wax quoi te maa ngi à ses côtés ba su ma amee jot aussi dina xam ne maa ngi ci wetam quoi parce que ñun dañ gëm li ñuy def gëm suñu bopp ak fi ñu jëm te dañ fay yegg aussi quoi macha allah. voilà événement la boo xamante ne nii ñu ñëpp c'est à saluer parce que initiative yu mel nii dafa baax ci période yu mel nii su mel ni période de mois de Ramadan ñuy def ay ndogu de solidarité yoo xamante ni dañuy jël lu ñu am as tuut defar jox nit ñu ndogu di ko moo tax initiatrice bi muy Mamy Farma ñu ngi wax ñu ngi saluer li nga xamante ni moom la def. voilà donc comme li ma koy waxee rek mun ñu def lu dul rafetlu ko d'abord parce que lu mel initiative yu mel nii dañ ko war di jël parce que yu mel ni aussi mënuñu ko bàyyi mag ñi rek ñu koy def parce que bu ñu gisee benn jeune ku mel ni Mamy Farma mi nga xamante ne moo organisé lii tey jël initiative bu mel nii day inciter yeneen jeunes yi nga xamante ni ñoom la tollool âge wala tolloo wu ñu âge mais dinañ gis ni projet la boo xamante ni c'est intéressant parce que social kenn amul fayam
parce que nit or ba heure bi nga jël benn tàndarma rek jox ko mu ndogu ci bi su nekk en état des musulmans ñëpp xam nañ ni lu am solo la donc moo tax yi c'est à saluer c'est à pérenniser c'est à appuyer aussi parce que autorités yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau de Rufisque fu mu dëkk war nañ ci mën a appuyer initiative yu mel nii di ko defal jeunes yëpp aussi tamit pour mu doon ay affaires yoo xamante ni dafay intéressant parce que tamit initiative yooyu la yoo xam ne dafa am solo lool ci fu mu nekk nii. waaw merci. bon maa ngi tudd Mamadou Galadio Bass donc tey jii nag ñu ngi fii nii ci ndogu juum naa de bon maa ngi tudd Mamadou Galadio Bass maa ngi dëkk fii nii Rufisque donc tey nag ñu dajale waat fii pour une deuxième fois ci ndogu bi nga xamante ne Mamy Farma moo nekk initiatrice bi donc tey jii suñu ñëw fii bokk na ci li nga xamante ne ñun en tant que jeune ñun ñooy dem ba benn moment di inspirante en fait suñu biir donc tey jii lii bu ko jeune tegee depuis un bon moment donc jotul woon am peut-être visibilité sax bëgg ko ci woon donc daanu ci woon woo ay médias ak yii yëpp donc tey jii bu ñu ñëwee ba toog fii c'est juste pour inspirer yeneen jeunes yi nga xamante ne ñu ngi ci yeneen diwaan pour ñu mën a gis li nga xamante ne benn nit dong moo ko initié te xaaru ci en fait nit ku ko jàppale quoi donc déjà ñu ñëw fii ñu ngi koy rafetlu te ñaan leen yàlla fekkee waat koy at yu bëri waaye. salaamaaleykum waa Ndam TV maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp wax dëgg yàlla ndax yéen ndogu bi ba mu commencé ba tey benn édition musu leen rëcc donc maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm donc di wax que ne lii loo xamante ne nii la pour dama koy def rek chaque année pour sama waa koñ pour ñu retrouver wu pour daje kaf waxtaan bokk lekkandoo naanandoo ñu gisee retrouvaille daal laa ko def et chaque année day gën a yokku donc loolu moo doon idée bi ba ren jii sax wax dëgg yàlla naru ma ko woon sax def ndax dama tukki woon mais sama yaay moo ma ne Mamy fu ma génn ñu ngi may laaj ndax ndogu bi ndax ren donc je me suis dit que ne naa ko def en une semaine laa ko programmé moo tax te gis nga ni mu mel donc ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax. en une semaine une telle réussite tey jii lan la ban secret la gis nañ ay mag gis ay xale gis ñoo xam ne tey jii nii coloration politique bi lu benn tey ban mooy secret. waaw coloration politique bi nag samay xarit lañ waa côté beneen bi sama ay xarit lañ donc li ko indi loolu mooy que ne ñun ñëpp dañ nekk xale di ànd di jàngeendoo di nekk xam nga donc loolu politique mënuñu jaxase te ñun ñëpp ñoo bokk benn objectif muy Rufisque ku si woote pour Tëngéej même foo mënti bokk parti boo mënti bokk ak foo mënti bokk na ngay ñëw donc ñun politique mënuñu jaxase ñun waa Tëngéej ñun jeunesse bi gis nga fi waa APR gis nga fi ñeneen ak ñeneen bugguma lim mais loolu noonu mooy que ne ñun ñoo nekkandoo te dafa mës a nice day continuer nice politique du ñu jaxase ay doomu Tëngéej leen ni ma ko gëmee nii ñoom tam fa ñu nekk noonu lañ fa nekkee gëmee ko fa wax dëgg yàlla nekk fa ay gaynde comme man loolu moo indi loolu noonu. te ban message ngay lancé à l'endroit des Rufisquois ban mën ko wax à l'endroit des Sénégalais parce que xam Ndam TV ñëpp a koy seetaan. waaw damay njëkkee nuyoo bi Dakar wàcc si ba Tëngéej di gërëm ñëpp di sant ñëpp sama xarit yi fi ñëw ñi may jàppale chaque année bugguma lim damay juum bu ma limee damay juum comme ni nga ko waxee coloration politique bi sama ay parents sama ay frères ñi ma bokkal papa donc ak mag ñi nga xamante ni ñoom laa dëkkal këri kaw ñu nekkoon ak sama papa ma leen di gis ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bugguma tudd tur parce que su ma tuddee tur damay juum donc ñi ma yar ñoom ñëpp gis naa leen donc loolu rek doy na sant yàlla te ñoom bu amul sax dañ may woo Mamy lu tax gisuñu la lu tax defoo ko donc loolu noonu bu ma waxee ñu ne ma këri kaw chaque année dañuy xaar donc bu ko arrêté donc ma ciy sant bu baax su ma demee ba dëkk fi di def benn affaire ñoom ñëpp ñu ciy jàpp ku ci nekk naan di bàyyi sa kër ndogu ku nekk xam nga koor li ci nekk mais dañuy bàyyi seen kër yi ndogu ñoo fekk si ma ba fii maa ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla. mot de la fin wala message. waaw message yi mooy maa ngi remercier fi ma bokk ñëpp xam nañ fi ma bokk mais à part Khalifa Sall commencé si Khalifa Sall ba wàcc si suuf maa ngi leen di gërëm maa leen di sant ñoom ñëpp ku ma si gisul tam woo nga ma téléphone réconforté nga ma encouragé nga ma Khalifa Sall semaine bii rek ñëw na Tëngéej ma ko koy wax mu ne ma yow maam yow defar rek yow li ngay def ñun ñu ngi koy jot ba fii te yow fi nga nekk tamit luñ la wax na nga naan papa Tëngéej donc ñun gëm nañ ne yow Tëngéej nga bëgg buñ la mayee benn saako suukar sax pour yow Tëngéej nga ko war a yóbbu donc yow loolu noonu bu foo ko mënti defee rek ñun ñu ngi lay ñaanal donc loolu rek doy na sant yàlla di gërëm waa koñ bi di gërëm jeunes yi fi nekk yëpp sama waa koñ surtout sama ay nijaay sama ay tante ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm sama rakk yi ñoom ñëpp dañ jàngi woon mais ku si nekk tey fexe nga di libéré wu pour ñëw pour fekkee si programme bii nii yow tam maa ngi lay sant bu baax a baax yow ak maam Saliou
yéen chaque année si ngeen bokk donc maa leen di sant di leen gërëm di gërëm tam waa jàkka ji parce que ñoom ñoo may courant chaque année parce que dañ naan lu baax ngay def donc ñun tam dañ siy contribuer niñ ko mënee ñoom ñoo may jox courant chaque année ñoom ñoo may jox courant di leen sant bu baax a baax wax dëgg yàlla kontaan naa trop di gërëm surtout sama waa koñ fi ma koy defee di leen gërëm plus particulièrement sama nijaay yeeg sama rakk yi fi nekk ñoom ñëpp si jàpp koñ bi amul ku si jàpp bu dee benn mbuus sax ñëw nga ko yëkkati ko wala mami lan laa siy def lan laa si war a jàpp ñi ñëwul sax yónnee nañ ma ay ndox yàlla xam na ko donc di commencé gërëmu koñ bi si conseil de quartier bi ba wàcc si suuf parce que soo ko commencé foofu rek mooy woo nga ñëpp quoi remercier nga ñëpp ak waa jàkka ji comme ni ma la ko waxee woon chaque année ñoo may jox électricité du par force quoi dañ naan da ngay def lu baax di ci koñ bi nga nekk ñun tam noonu lañ ci mën a jàppee ñoom ñoo may jox di remercier sama xarit yi ñoom aram ñoom ñëpp beneen côté bi comme ni ma leen di tooñee donc maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen remercier ñoo fiy jiitu chaque année ñooy def service bi yëpp service bu ma ko tegee pare du ma ko xaaraat kenn ñoom laay woo parce que ñoom ñoo ma koy defal chaque année di leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla kontaan naa trop di remercier ñëpp waaw di sant ñëpp